nee na bis bi ku ci sa alal dem ku ci sa alal dem raw nga nee te bëggut benn jamaliste tardé nee na jamaliste boo xam ne noonu ngaa ñëw te ñëwoo Alaaji Ousmane Gueye mii dafay jël ñaari junne joxeel ko képp ko xam ne jamaliste nga muy seen addiya ci ñi nga xam ne tey waroon nañu dikkati dikkuñ wala ñi nga xam ne war nañoo jox addiya te seen addiya ñëwul fa xër rek waaye jamaliste yi ñëpp dikki nañ waaye fa nga xër moo tax Seydina Ousmane mos naa dégg mu ne yow boo amee xaalis sama xol sedd waaye dëgg la yàlla nga bëri la yow de sa xol bi moom ndaanaan nga de waaye yal na yàlla yokku la di jaay nag Mustafa sallallahu alayhi wasallam waaye nag nee na yow mii la nee na moom la de nee na Seydina Ousmane la de nee na xol bi daal moom ak lu mën a xew ak léppam yow mii la yaa ko tarbiya waaye yow de koo tarbiya war naa doon góor ndax yow góor nga de yaay góor ba ñu ànd ak yow góor lañu. Seydina Ousmane maa ngi lay xamal ne képp ku ànd ak yow moom man ci kër baayam moom man ci kër ndeyam keneen nga jëm gàddul baayam ak yaayam xamul ku ko jege koo xam ne gàddul na papaam ak yaayam ci daa nga jox jooju la ju ko jege sax xamut gis nga ni nga mel ci seen Maodo Mansour Ndiaye mii nga xam ne kenn jotuloo ci moom sa taalibe yi noonu lañ mel ci seen kër baay ak seen kër ndey kon am nga ndam loolu nag réussite totale la ndax ni ma mel kaay leen mel ko yombut waaye nga fexe ba sa njaboot mel ko loolu yombut sa gaay yi ragaluñ joxe ngir yow déedéet dimbala nga leen tàggat dëgg nga leen def bëggatuñ leen lu baax te nit nag su demee ba nga xam ne maanaam itteem lépp du la lu sàkk lu baax kenn gënatu ko moo tax sa bàyyi toogoon nag ñun nag kenn gënu leet te lu yaa ngi si dimbale ñun bu ñu keneen gënoon it waxu Sëñ Maodo Mansour Ndiaye boobu rek dana tax fi ne kenn dootuñu gët ndax ci fi mu ko doon waxee te moom lu mu wax loolu yàlla di def loolu yaa ñu ko may occasion ba yaa ñu ko may tawfiix boobu yaa ñu ko may moo tax sax nañ la gërëm nañ la yow nag fa nga baax da ngay sang pire da ngay rijaal pire ba ngay wax sa baay ne ko man waxuma sa ëpp na gi ma dimbale waaye xol bi ma dimbale rek ci laa la santeeg waaye loolu dëgg la de mu wax nit dina ko wax ba noppi nga di ko seet ba gis ne am na lu des waaye loolu moom dara ci desut ni nga ko waxee noonu la demee yan yàlla fal la cet allahumma la abdullah fudd fuuk sa njaboot gii la nga ca bëgg lépp yan yàlla defale ko ci ñoom ndax yow moom li nga bëgg ci njaboot gi bu ko yàlla defee kon xol dana sedd waaw te xol dana sedd nag démb wax naa ko Alaaji Souleymane Ndiaye mii ma ne ko fi ne ci rëkk nga ne rëkk ndax yàlla bu la war a jox foog mu rëkk la xam nga nag moom fa doy waar moom waaye yàlla ko baax nag sa waaye ji moo la waxoon fii ne le bâtiment léeg-léeg dañ def fondation ba di ko yëkkati dem ba si yàgg ñu xam ne suuf si at nu ëpp la ñu raase ko ngir tegaat ci moom leneen moo la ko waxoon xamul morom de sama waa ji fa mën a dimbali nit de ñun ba ñu ànd yow 50 000 yu mat denc ko 50 000 fa ñu tëwoon di 50 000 yu mat laa wax denc ko fa ñu tëwoon yor ko nii fa ñu tëwoon dëgg yàlla xam ngeen ne 50 000 jaaxalatuñu nag te lu yaa ngi ci dimbale ak yu kenn du wax te nga xam ko ndax nag yow ku lay nëbbatu taale bu lay nëbbatu du gor te taale bu lay nëbbatu sax la am dana ko ñàkk waaw ndax yow nëbboo sa baay dara loolu amoon nga ko sëñ bi ndax moom te nag moom day yiir taalibe mi moo tax ku ci nekk ci difficulté rek moom ñàkk na jàmm
waaye maa ngi xaasu ci barke Sëñ Mouhamadou Mansour yal na la yàlla wolu ci sa njaboot gi la nga bëgg ci ñoom lépp yal na yàlla defal la ko li jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam suñu ko sedd na lool gaa yaa ngi nii nag moom kenn dootu la présenté si ne wax naa ko de ma ne ko moom kenn dootu ko wax taalibe mi nii moo ñu gën a xam taalibe mi waaw ñu ngi lay sant ñu léegi waaye daal ñun sant nañ la waaw sant nañ la bu baax a baax a baax. rapu dem na naata fi des dundu baag ne xus du fi jeex raf la xiit xamal naw feey nit ñi xaw na ñooy xalaku liñ bëggoon defal nga ñu ko be kurook araam gi fi nekkoon xamal ne dindil nga ñu koy gor garab yi til ko di jaay xancu buum yi def ko iheen nit ñi rafet la mel ni ki béy loolu lépp dañ na fi ren màggalam ñëwal gindi ma bukki yaa ngi sob di ma wër donte yow ma sànku ci neen nguuru yàlla jon nga ko daaw sentu leen ku weer teru na weeru koor ku bondu koor Seydina Omar mi ko fal xay bu laay jëlee ak mbir suur bare du daan mi le mbër góor ga maagi moo mën a yeb na ba i may ba mu fees a watiir la fa ñu du ko daab yow Sëriñ Kamal nga de waay Nooru Njaay Kamal nga de waay yow Sëriñ Kamal nga de waay Nooru Njaay Kamal nga de waay leera Mustafa gi nga yor doon nu buur de ku junjum ya Rabbul Harsi jox na la mbir yaay jagat isin safula yow sa leer gi na ku ne may sa gaw la ma saña wax yow sa mbaax ki dem na fu ne imu naa ci yow ni nga mel fekk naa la xay bu ifan ruux yaa ngi pam ci sa kaw ngay wax ak borom ñu fi kun mu ngi la naan dama bëgg a fob peyu mulku ak malakut mu ngi la naan dama bëgg a fob peyu mulku ak malakut mu ngi la naan dama bëgg a fob peyu mulku ak malakut mu ngi la naan dama bëgg a fob peyu mulku ak malakut teg ca lamuru ak jabarut daf la xaw su ren ak yaat yang ko naan siñal li nga wax bur ba fo pilim ba mu daw yang ko naan siñal li nga wax Soore Njaay siñal li nga wax yang ko naan siñal li nga wax Nooru Njaay siñal li nga wax yang ko naan siñal li nga wax Nooru Njaay siñal li nga wax yang ko naan siñal li nga wax Nooru Njaay siñal li nga wax jërëy jugur ga da wax tax na pays ba lépp nga xam ba ñu ximee ba gis ne nga mel lañ dëggal ne yaa jara xam rahmatullah si kaddu yu gàtt rek kaddu seede kaddu sant yàlla ñu ngi jégalu mbooloo mi baax jiital si jégalu gi ak nuyu beeg siyaare bi yëpp sëriñ bi toog muy Seydina Ousmane Sy Nourayni ibnu Cheikh Mouhamadoul Mansour xalifatul akbar ñu ngi koy siyaare bu baax capitaine kër gi sagu kër gi mbégte kër gi loolu la ko yàlla may ak yeneen du fi xaj waaye ñu ngi lay siyaare bu baax siyaare boo xamante ne li laay wax du xaalisan la di la wax ne ñii nekk sa gannaaw nga jàkkaarloog ñoom comme lu sëñ Moussa Cheikh Moussa Cissé wax doy na sëkk tënk na lépp waaye dafa fekk ne il faut que rek muy aada suñu diggante ndax du tey démb la woon te bis bi su jotee yëg-yëg bi ñu ciy xam moom kéemaanu suñu borom la te lépp yow yaa ko waral xiisoo kenn boddu ko kenn jël nga ñëpp teg ci sa bopp waaw loolu la yàlla may loolu nag karaama la loolu xaas la du nekkul ku ko bëgg mën koo am loolu moom jagle suñu borom la yàlla la fi yàlla yàggal nuyoo bi nag dañ koy nuyoo
si turu Nuuru Jamaal ñëpp nag ak mboolem waa kër gi ak mboolem réew mi ak mboolem dëkk bi yëpp fa tabaarakallaahu ndax mënul ñàkk yàlla sénk na la mbooloo moo xam ne ñu ngi la koy seedeel la si na fi xulloo bi maradu nekkul si seen xol yi dégg nga ko li ma taxaloo na maa la tafaaloolu nekkul si ñoom lépp lu ñuy wax moom dañ koy def muy waa Nuuru Jamaal Nuuru Jamaal na buñ ko waxee duur na ñoom rek ñoo nekk ci mbir mi waaye loolu it ba tey jagle la ñaata daara ñoo fi nekk waaye seen mbir mi dem na ci kaw de te ca kanam la jëm nag sëñ bi mu ngi koy seede léegi ndax yàgg na boobaa léegi li mu fi wax ñëpp dégg nañ ko saa su nekk seen jëfe ngay gën a feeñ te ñun ñi dëkk ci kër gi mën nañ koo seede kon nag koo xam ne dëkku fi moo ko mën a seede asumala ak ñun ñi nga xamante ni war nañ koo mën a seede ndax heure bu nekk ñu ngi koy gis ñu ngi lay siyaare bu baax di la wax ne barab bi xat na ñu ngi lay xaar waaye lépp ci bis bi la ndax mënta yomb ndax yaa woote nag ne kaa leen santal la ma sama waajur sama sëriñ ku bëgg a texe rek dana fi teew waaye yaakaar naa ne ku xam ne yéene naa ñëw it yàlla dana la texal ci bis bi kon ñu ngi lay siyaare bu baax dañ doon ubbi rek dala ubbil ndax yaay suñ sang yaay suñ soppe yaay suñ xarit yaay suñ wëllëre yaay suñ am di jàmme yaay suñ xarit yaay suñ soppe yaay suñ sëriñ yaay suñ wëllëre yow mii yaay suñ am di jàmme lépp lu takk si ñun muy métti saa suñ la gisee rek saafara nga ko moo xam bind wala xool ndax bonaat dafay xool doom ji rek fa tabaarakallaahu mu daal di suur waaye koo xool rek mu suur yan nga fi yàgg te wér yan nga fi yàgg te wér ci barke koor gi nga xam ne toll nii si digg koor gi njéggal li ñu ngi si jëm yaa ngi dégg de waaye yërmande gi mu ngoog loolu yëpp yan ñu ko yàlla may njéggal gi yan ñu ko yàlla may ci koor gi lépp lu ngëneeloo koor gi daal yan ñu ko yàlla dajaleel tey dégg nga ko lépp yan na ko yàlla wàccee ci saay rek baatin te may la fan wu gudd waa ndewir gëram sa mag ji ñu ngi koy siyaare Seydina Aliyun ibnu Cheikh Mahamadul Mansour ñu ngi koy siyaare bu baax tabaarakallaahu ci turu ñëpp rek di la wax ne daal alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax kàddu yi buñ ko mënoon a ñàkk yëgati dinañu ko ñàkk yëgati waaye nag fa tabaarakallaahu alhamdulilahi rabbil alamin bu jubee ñu xam ne si yàlla la ak ci yow mi waaye su dëngee itam ñu xam ne yàlla la bu ko neexoon mën na ko jubal fa tabarakallahu dañ leen hubbil kon kontaan nañ bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.